yow askan wi nga xam ne la ci ëpp ci yow amul féete lu dul di xool fu dëgg ne nga taxaw fa yow laa waxal. yow askan wi nga xam ne doonte ñoom ña nga yor seeni télé yor seeni rajo yor seeni journal bés bu ne ñu fexe nu ñuy rëbëtee sa xel ci ay wax yoo xam ne lalawul ci dëgg te teewut nag la nga xam yaa ngi ko xam fa nga jàpp yaa ngi fa jàpp yow askan boobu lay waxal. yow transporteur bi chauffeur de taxi bi yow mi ne gare routière yow étudiant bi yow fonctionnaire bi toog bureau di liggéey mu xam ci privé moo xam ci public yow enseignant bi yow mareyeur bi yow sëriñ bi yow kilifa diine bi yow sëriñu daara gi yow sëriñu jàngu bi bépp xeetu sénégalais ak foo bokk boo ci génnee minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal di wax suba ak ngoon guddeeg bëccëg yow moomu laay waxal. di waxtaan goo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ko te mu lalu ci dëgg dong nag ndax dañoo wax violence dañoo wax fitna dañoo wax kuy jóg di dal ca moroomam te amul benn lay bu mu mën a lay ba tax mu def ko dañoo wax borom yat wuy dóore loolu la ñuy wax violence. ñu bëgg nag su ñuy wax lu mel noonu keroog dama wax ab baat defe naa am nañu mu naqari waaye saaga tax mu ci woon jóg xaste tax mu ci woon jóg waaye ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang mu xam ne lii dëgg la mu dëgg ci tànkam fatt ay bëtam ne duma ko xool kooku nan lañ koy tuddee. kon Sénégal dafa di réew moo xam ne wax fi dëgg dafa jafe ndax saa yaa ko waxee ñu ne daf ñoo saaga. yàlla ci boppam ci téere bi wax na ne ñii duñu waxkatu dëgg soo koy wax soo ko doon tekki sax ci làkk bañ ko waxee dafa ne ñii ay fenkat lañu. yàlla wax na ko ci téere bi te yàlla ñu gën a ëpp moo ñu ëpp sutura moo ñu ëpp yar. yàlla xool na ay nit ne ñii ay naafeq lañu li tax mu wax ko mooy loolu ñu doon def rek wëlbati. kon suñu waxee saaga taxul ñu jóg walla xaste waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang seen intérêt taxaw walla ragal walla ñu fatt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaat wi. loolu nag moo fiy jeex te soo leen nee déddu noonu benn dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax. saa soo nee lii nga wax demewul noonu rek aywa wër ci télé yi rajo yi nii la mel nitu fitna la. nitu fitna mooy kan? ñun suñu parti 2015 dañu am récépissé 2015 dinaa leen limal tey 2015 ba tey jii lan la ñu daj ñun ci violence. 2015 dañu am suñu récépissé 2016 29 août 2016 violence commencé parce que suñuy wax violence suñuy wax fitna dafa bëri forme. fitna du rek jël aw yat di dóor nit waaye fitna saaga nit mi ngi ci. fitna xoqatal nit parce que yor nga état yor nga administration yor nga justice mi ngi ci. fitna fay ay média ñu nekk ci deru nit suba ngoon mi ngi ci. kon fitna dafa bëri forme. kon 29 août 2016 la fitna bi commencé yéen ñëpp fekk ngeen bi Macky Sall di jël ab décret ne dàq na ma fa ma doon liggéeyee te dara war ko lu dul nee naa samp naa sama ndënd opposant la d'accord ma ak moom amul leneen duñ la musa ne Ousmane Sonko sàcc na te nekkoon naa foo xam ne su ma bëggoon mun naa am lu ne. yàgg naa leen wax ku mun a génne benn preuve ni mus naa jël fukki dërëm ci impôt kenn ku ko mun a génne rek na wax. duñ la ne Ousmane Sonko daan na tardé duñ la ne Ousmane Sonko daanul liggéey fa ma mus a liggéey maa fa ëpp performance te ñëpp impôt xam nañ ko. milliards yi milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma encaissé fukki dërëm kon kooku
constitution may ko sañ-sañ mu ne damay dugg ci politique waaye ànduma ak Macky Sall damay samp sama parti nga ne loolu duma ko dégg ba xëy lu mu jàng loo xam ne jàngam ak ndimbale ay waajuram ñoo ko permettre mu jaar fi mu jaar ba def concours bu difficile ba liggéey nga xëy jël sa décret daa jël sa avion ne mes dem Kenya ne dàq naa ko liggéeyam ci anam goo xam ne bañ nga sax ay avocat am teewe fu ñu ko waroon dégloo yéen ñëpp yéen a ngi fàttali ku li xawoon fii Point E andi alkaat yi barricade Point E yëpp ne benn avocat rek laa am droit beneen avocat du dugg ba bés boobu audition amul loolu du violence ab père de famille yor njabootam di soutien de famille tooñul sàccul fenul reyul nga xëy ne dàq naa ko parce que àndul ak man te boobu jamono ñaata inspecteur des impôts ñoo ànd ak moom naan Macky Sall moo gën a rafet te ñu ci bëri suñu tabaroon tey musiba am loolu du violence ñu doxati le 6 octobre 2018 ñu organiser suñu meeting Kër Massar doon dëgmal élection présidentielle pare meeting ba ki nga xam ne moo yoroon organisation meeting bi jóge ci meeting bi dugg këram à côté ñu fekk ko fa rey ko ci anam goo xam ne kenn mënu la wax nu mu demee muy soxna Mariama Sagna ba tey jii enquête ubbiwuñu ko ba tey jii mënuñu la wax ku def lu ñaaw loolu li gën a garaaw mooy lenn ci seeni responsable taxaw wax lu ñaaw a ñaaw ci moom ci jamono jooju nga xam ne ñu ngi ci naqar loolu ban violence moo ko gën a rëy nañ ma ko wax ba tey jii moom soxna Mariama Sagna ñetti bant yi mu fi bàyyi ñun ñii ñooy fay seeni njàng ñoo leen di toppatoo lu ñu mun ñoo koy def est-ce que mus ngeen dégg Macky Sall mu condamné violence est-ce que mus ngeen gis ay samba mboyam dal ci ñun mu génn ne condamné naa ko musul am doo ko mus a dégg parce que moo leen yebal léegi ñoom ñëpp dem nañu ba waxkat yi bindkat yi saagakat yi dóorekat yi ñëpp jàpp nañ ni pour nga am code ci Macky Sall saagal Ousmane Sonko wala nga dóor ko soo demee mu wala félicité la encouragé la ñu toogaat tuuti ñu attaqué suñuy militant Ziguinchor dem ba dugg sama kër waayjur dem di fa nangu ay fiche de parrainage loolu octobre 2018 ba tey la diggante bi ñuy faat Mariama Sagna ak ba ñuy def loolu daanaka juróomi fànn moo ci dox loolu du violence ñu doxati tuuti le 23 janvier yéen a ngi fàttaliku ñu ngi woon ci campagne électorale bi avant ñuy dugg ci am campagne électorale bi mu desee ay 10 jours la ñu ñëw suñu siège bi nekkoon Yoff fii yónni fa ay Samba Boy guddi kii nga xam ne tey mooy xëccoo mairie Dakar ne dafa bëgg a nekk mairie Dakar te di ministre yónni fa ay Samba Boy ñu dugg ci biir toj ordinateur yi toj bagage yi fa nekk gaañ xale yi fa nekkoon ñu déposé plainte fii gendarmerie Patte gendarme yi identifié ñi ko def waaye ñu leen teg leen mbir mi ci suuf ba tey jii fa la mbir mi jaare noonu loolu du violence ñu subir ko ñu doxati tuuti Ndar le 4 février daanaka ñaari fan après coalition bi moom goro président organisé benn attaque contre suñuy militant fële ca Ndar ñu gaañ fa ñu bëree bëri ñi ñu damm seen loxo ñi ñu damm seen tànk ba tey jii déposé nañu plainte def nañu lépp fa la jaare tàbbi géej loolu du violence le 10 février toujours ci campagne bi ñu organiser ab piège bi ma demee Mbour di campagne
ñu organiser ne du ma dugg tefes daal jël ay oto baare foofu jël ay sambambooy ñu ñëw attaquer sama convoi loolu violence la. ñu jógee foofu ci même bés ba war a fanaani Fatick ba ñuy dugg Fatick lañ ñu fa attaqué dóor ci ñu bëree bëri gaañ ci ñu bëri ba tey jii am nañ kenn koo xam ne au moins weer wu ne dinañ ko andi Dakaaru pour ay rééducation yu muy def ci ay tànkam loolu mi ngi fi yàggu fi loolu du ay violence contre Pastef. Le 18 février 2019 Mountaga Sy DG APIX daal di recruter ay Samba Boy bi may romb ay relaaw ñu attaqué ñu sànni xeer créé fa problème boo xam ne kenn xamul nu mu toll. loolu it li may wax ni yëpp nag ko dugg Google tapé léegi gis ko ndax internet au moins comme censure bi bëri na fii comme censure bi bëri na ci dëkk bi waaye internet moom au moins mën nañu am lenn ci seeni média de mais internet bi kenn moomu ko. moo tax suñu jógee naan xale yi dañuy saaga ci internet bi xale yi déedéet violence bi ñuy daj ñun ci média yu bëree bëri ci réew mi violence boobu moo gën a fort fuuf réponse yi nga xam ne moom la xale yi di am. encouragé wu ma ko facilité ma ko waaye outil boobu la ñu am xool leen télé yi xool leen rajo yi lundi ba dimanche am Ousmane Sonko andil Ousmane Sonko ku ga dàq mën a saaga Ousmane Sonko rek la ñuy tàllal micro ne ko demal saaga loolu moo fi xew. kon te li may wax nii Sénégal dañ ci bàyyi xel nag dañuy suivre rek parce que fii kenn gumbaatu fi ku foog ni jël ay milliards jox ko ay patron de média am na média yu baax am na média yu jub la ëpp ci journalistes yi ñu ngay def seen liggéey correctement waaye xam nañu système bi nu muy fonctionner. ku foog ni nag noonu nga mun a régler problème bi da ngay nax sa bopp. jamono ji jamono clic la ñun sonn ñu ci te plus ñuy wax plus barke bi di yokk plus bayre bi di yokk ñu ngi sant yàlla ndax su doon looloy détruire nit détruire nañ ma bu yàgg bi ñuy wax fii ci campagne bi balaa ñuy dugg campagne bi naan ay russe ko jox xaalis ay xam nga ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi sos yooyu yëpp yàqaluñu dara ñoo ngi dox suñu dox. dictature bi ñu bëgg a imposer fii defe naa dina jafe de ci ñoom. ñu ñëwaat ma tëb yu bëree bëri bi ñu ñëw ci 2021 bii mois de mars 2021 mois de mars ci ay tappale ak ay caaxaan ay complot. moom Macky Sall mënoon na ko arrêté waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko loolu la gëmoon je le tiens fi mu mujjee ci moom xam na ko. ñu def seeni tappale citoyen bu jógee këram war a dem tribunal yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé te defaat nañ ko barki dem ku ñu convoqué kay suñu la nee 9h fexeel ba 9h fekk la fa. est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine dem Guédiawaye doog a ñëw loolu yor sa yoon newu ci. ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bëri loolu ci xeetu violence yi la. diggante février ba mars yéen ñëpp gis ngeen ni ñu defoon sama kër char de combat fii char de combat fële mu mel ni Hitler la ñuy surveiller amoo sañ-sañu génn traumatiser sa famille. traumatiser sa waa kër say doom su ñuy génn jàngi sax dañuy tiit loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence. ñu ñëw daal di utiliser violence aveugle ñëpp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS vidéo yaa ngi fi ñëpp gis nañ ko jox leen ay fetal ñu génn di tiire ci xale yi. ba fukk ak ñeenti bakkan rot ci lan moo ëpp loolu ci violence loolu du violence loolu du fitna loolu du loraange bu ñu teg nit ñi
Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal